bokkeen tax na ci Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di koy génn ci la gën a fees ñu daal di koy door Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ni ki démb nag ñu daal di teppi dëkk bi ba mu ne tasar foofee ci diwaanu Mbour nag mbooloo mu takku nag daal di leen fay teertu loolee nag tax na ba kii di Bassirou Diomaye Faye daal di jot sax génne ñaar ci ay soxnaam yoo xamante ne bii amee na ko te buñ sukkandikoo nag ci li nga xamante ne bii doon nañ ko wax nag ci askan wi mooy kii ngi di Bassirou Diomaye Faye ab célibataire la. waaye nag foofee la daal di xamle sax nag ne moom la mu am ci alal daal dina koy publier ci page Facebook am loolee nag ban xoolee page Facebook boobee nag kii di Bassirou Diomaye Faye la mu am nag ci koppar daanaka nag réew mi lu fay jaay ci jar na ko rek lay toll ndaxte kat moom alalam la mu yore daanaka tax koo bari noonu ndaxte la nga xamante ne bii mooy alal ju mu rënk ci banque lépp daanaka bu nu ko xaymaa motut sax 5 millions. leneen la koy mottali nag ay kër la waaye la mu yor nag ci ay bor nag mu ëpp fuufu ndaxte yor na lu toll ci ay 30 millions yoo xamante ne bii bor la ko yoreel ay banque loolee nag lan daal di xamle nag moom mii di Bassirou Diomaye Faye waaye nag ñoom ña nga ba tey ña ngay dalal seenam xel nag jàpp ne nag élection yi ni suba dañ koy daal di dóor rek mu daal di daanu ca premier tour.